Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. ko gisandoowee rek ñu ngi fay tey ci mariage ki nga xamante ni moom mooy journaliste bi di Ndeye Comba ñu koy profité ci occasion bi di ko félicité di ko ñaanal yàlla sëy bu barkeel njaboot gu góor ak gu jigéen daal di si soqeeku waaye tamit ñu fekk fi une grande diva koo xamante ni vraiment bégloo na ku ne Sénégal d'abord dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yu soog di commencé système maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar mon frère. maa ngi lay nuyu yow it di nuyu ñëpp bàyyuma kenn moo ko internet yëpp maa ngi leen di nuyu képp ku may seetaan rek maa ngi lay ziar bu baax a baax. mais ci lan nga nekk. maa ngi sant. bés bi nga xamante ni bokk na ci bés yoo xamante ni nit du ko fàtte ci dundam muy bés bi ñu koy may soxna wala bés bi muy takk bi ñu koy may jëkkër lan nga ñu mën a wax ci mariage yu Ndeye Comba bi tey. macha allah amuma ci lu dul contentement kontaan ci lu ko yéene la ndax jigéen bu ne lii ngay ñaan yàlla ku nekk ci àddina. jëkkër borom kër di ngay ñaan ma yéene ko nag bu baax a baax a baax di ko ñaanal sëyam bi lépp lu mu ci bëgg rek lépp lu mu ci wut yàlla na ko yàlla may ci barke Seydina Muhammad. amiin waay yan témoignage nga mën a def sur la personne de Ndeye Comba. macha allah maam Comba moom man chaque jour comme li ma koy wax rek meilleure femme nit ku baax la nit ku gën la waaw nit ku am yitte am yëg-yëg ci nit ku xam nitam nit ku mën nitam macha allah. seen relation fan la tàmbalee. waaw man maison de production mag moo tax ma xamanteeg maam Comba mu nekk ci nit ku baax tamit di fa ñëw ñu xamante mu miin ñu ñun ñëpp ñëwul fasal ñu kanam ñëwul def leen dara day ñëw jël maaseeg boppam mu mel ni suuf di kaf ak ñëpp di reetaan ak ñëpp di defal ñëpp teraanga nag mën naa wax ni teraanga maam Comba ñun ñëpp nekk ci équipe polygame ñun ñëpp ñam nañ ko. macha allah ndax ñun ñëpp sekk naa ñun teraanga nit ku baax la. d'accord bësam bi nga xamante ni yàlla da ko may borom kër est-ce que teel na la ko yëgal wala yow da ngaa jékki-jékki rek yëg ko ànd ak moom wax non teel na ma koo yëgal wax dëgg fa yàlla waaw. ce qui veut dire que yéen ñaar da ngeen am relation. waaw jàmm rek la ñu sekk jàmm ak salaam comme li mu sekk ak ñëpp rek moom lañ sekk ak ñëpp comme ni mu woowee ñëpp yëgal leen ma ne noonu la ma woowee man yàlla def ma am jot ma ñëw. te même bu ma amul woon jot dinaa jéem a xat-xat ba ñëw ndax jaral na ma ko. dégg naa moom ñaareel la. waaw mais loolu la yàlla dogal. loolu la yàlla dogal. am ngeen fit de. nu ñu amee fit. mais ñaareel. waaw mais loolu lu si nekk moom ñaareel la man mii di wax ak yow duma ñaareel voilà de loolu lu ci indi fit. yow bu ñu la taxawaloo ñaareel dina la neex. loolu duma ci kaa. alors mais moom bëggul exposer jëkkër ji quoi parce que sànq ña ngi ko doon wax jëlal téléphone pour wax ak sa jëkkër mais elle a catégoriquement refusé loolu lan nga ñu ci wax aussi. mais tamit yëg-yëgam la ku ne sa yëg-yëg rek ngay def ñaar dañ ko war a gis. mais bàyyi ko noonu rek waaw bàyyi leen ko noonu rek. lan nga koy conseiller ci sëy bi parce que bu dee benn fan sax yaa ko ci jiitu jigéen bu nekk ci biir sëy ba pare siw naka la war a gérer ménage am. waaw gérer bi yomb na comme ñëpp rek ndax sëy moom. nee naa la booy sëy fexeel ba am ak sa jëkkër complicité am confiance yi moom yéen ñaan ngeen am communication ngeen di communiquer nag lu bëree bëri ndax sëy communication la ak respect ak confiance loolu laa koy wax moom daal na jéem a communiquer ak jëkkëram def jëkkëram xarit def ko àndandoo di waxtaan ak moom ndax fu communication am erreur du fa am problème du am bu problème amee ñu régler ko ñoom ñaar mu jeex xam ne du yegg fenn du am tongoo du am dara ndax ay sëy yu am tongoo day am problème ndax tongoo bu bari baaxul day gâché mbëggeel bu baree bari kon dama koy ñaan rek mu gën a téye jëkkëram gën a ñuy waxtaan daal ndax sëy moom coow du fa ñàkk mais bu coow amee ñu xool nuñ koy réglé rek ñu càkk mu jeex ñu nekkaat ci leneen loolu laa koy ñaan daal mu gérer ko nice. monsieur Niang tamit waaw moom tamit moom it mu gérer nice rek teel ñu suñu maam Comba bii rek bu baax a baax. loolu lañ koy ñaan waaw. d'accord mu téye maam Comba. mais aussi bala ñoo tëj war foog ñu wax ci li nga xamante ni moom mooy émission bi nga xam da koy def. ndax ci émission bi da ngay gis souvent ñuy wax que ni day jooyloo nit yi rek affaire yooyu noonu même si am na réussite totale loolu aussi lan lañ ci wax. macha allah émission boobu man bokk naa sax si ñi mu njëkk a invité
mais noonu la ndax xam nga la ka ni mu duusam mu calme di la poser question yi normalement di nga koy nga ni ngay recevoir question yi par force dina la dugg ba yow booy wax sax doo ko tey macha allah ndax mënoon na ñëw vite fait ne la nii wak laa xam nga boobaa doo ko tontu wala lu nga koy tontu du jóge si sa xol mën a dugg ci xolu mën laa jooyloo daal macha allah mooy loolu émission bi nice impact loolu ñëpp a ko wax Sénégal ñëpp a ko wax monde entier ñëpp a ko wax waaw meilleure émission. merci beaucoup sister kontaan nañu. maa la gën a kontaan. jaajëf Aïcha jaajëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.